mbokk mi nga xam ne dafa wax ne dafa bëgg jaay ci tabaski bi ay xar bëgg njaay ma jar ci prix ba mu koy jaayee maa ngi koy digal mu jël juróomi baat yi wala juróomi araf yi allazina alif laam del ji tooy yaa nunara mu ne bind juróom-ñaar fukki yoon mu def ko saafara hut maxu guy sànni ko ci ndox moom lu mu la mu jar wala ko lu mu la mu jar maxu guy ako bare àllum kañ ba guy yaa ngi fi bare de wala ko da maxu guy xamal ba garaw allahu akbar waaw moom lu garaw la moom nga ni dafay bind allazina alif allazina waaye nag dafay tàqal arab yi dafay alif lam séparé del ji tooy séparé yaa séparé nun nar a séparé mooy allazina gis nga arab yu tàqali ko kenn musu gis mel mu bind ko ñaata juróom-ñaar fukki yoon 70 fois waaw waaw daf ko saafara da wut maxu guy sànni ko allazina bu tàqali ko waaw kay daal di ut maxu guy sa sànni ko ca waaw max nag boo demee ci guy mooy suuf sa fa taq waaw kay te xonq te xonq te max ga def ko fa nga faxas ko su ko defee def ko ci saafara bi mel na sax bu ko xale maqee suuf si am xel waaw kay suufu guy waaw moom la max guy mel na ni dafay mel na day dindi ukuj waaw ukuj bi waaw bu koy langal ndox mu tàng moom la ñuy wax yokkeel xam-xam yi dafa bëri de wallaay yokkoo waaw te gars yi ñu naan seytaan émir seytaan wallaay kon gis nga maxu guy ni mu amee kéemaan la yéen gënu ci xam lépp xam-xam la lépp xam-xam la tabaarakallah barakallah fii ko insha allahu taala waaye ba léegi jënan laa ngi nii wa iza raaw tijaratan aw lahwan infadu ilayha wa tarakuka qaa'ima qul ma inda allahi xayru min allahi wa min tijarati wallahu xayru rasiqina nga bind laay juróom-ñaari yoon baamu rasiqina gi juróom-ñaari yoon baat boo bind aay boo bind ba yegg ci rasiqina da koy baamu 7 fois nga yaa ngi moom ban juróom-ñaari laay yi pare nga jël loolu def ko saafara lu mu la mu jar maa la ko wax allahu akbar sëriñ bi su la neexee ne su fekkee da ngay jaay loo xam ne dafa am ampleur mooy lu mel ni kër wala lu mel ni ab oto mu jafee jar da ngay jël oto bi taxawal ko ci sa kanam nga tuddee oto bi niw comme ni ñuy jullee niw ngay taxawal oto bi ci kanam nga taxaw yow ci gannaaw xarfa bi jublu penku jàkkaar lay oto bi wala kër gi nga ne Allahu akbar jàng ñaaru niw gi waaw Allahu akbar jàng ñaaru niw gi ba muy ñeent rek nga ne asalaamaaleykum mu doog a def ñetti yoon mu ko dajale ko jar li nga def allahu akbar kon jullee néew mooy néew bi buñ ko jullee moom na wuti armeel ya kon jullee néew boo ko defee oto di ko jaay mu jar kon jullee néew boo ko defee kër mu jar la ilaha illallah maa la ko wax xale bi sekk maa la ko wax fii ci dari sekk waaye looloo wér léegi maa la ko looloo wér xam-xam dafay nuru waaw maa la wax la ilaha illallah waaye kenn mosu gis ne waaw sant rek insha allahu taala yaakaar naa mbokk mi nga xam ne moo